We voted to go down this way. We need another street. Legui la ma bu kindil ne sama yom pañ ngi sama yom pañ mo la jox li ma fogn ñaari koor ñu akkar legui mom buma dem dama ko bar yow ko xol wala mo la Thank you.
I
Thank you.